ni woon jamais 1 sans 2 koko juum nag et de 2 pour établissement Ndiaye Getzner Ndiaye Getzner dellu si na ak boutique VIP bu bees tàq waaw ana ñi nam Palman Getzner daw leen gaaw ca marché Zeng janoo ak centre commercial Touba marché Zeng Ndiaye de léegi yokk na loxoom indil na leen ay Getzner focus Getzner bu rafetee nii mësta am ci àdduna lii la Getzner mujjee génnee ci àdduna bi Ndiaye dong moo ko amagum ci Sénégal ñu tuddee ko Getzner focus xoolal li am na pour góor am na pour jigéen jëlal verre bi ci chéri aji def ëpp na établissement Ndiaye Getzner VIP am na Getzner brodé aji Diallo am na ay brodé Autriche yoo xam ne dessin yi doo ko gis fenn lii Marie Gueye dama ni Sénégal kenn du Ndiaye Getzner mooy dem ba dugg ci usine Getzner ba tànnal boppam ba noppi àddina di soog a tànn mooy numéro 1 Ndiaye Getzner loo bëgg ci col am na fa am na ay col asli ay tulle perlage Ndiaye Getzner rombati rëccule waa lii du cuubu takk waa Ndiaye lii lan lii du Magnum Gold waa jëlal lii ci xeetu tissu rek yu xew ay man Ndiaye Getzner lii lan la Ndiaye Getzner marché Zeng janoo ak centre commercial Touba marché Zeng jëlal numéro 78 304 20 04 wala 77 485 28 37 waaye yéen gis ngeen Getzner focus bu bees bii ay ko ci def grand boubou